dal leen ak jàmm. mbirum Barthélémy Dias fës na lool ci yéenekaay ñu xëyandoo ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien. xam naa ne daal àllarba ji moom lii xeeñ neexul dara nag yéenekaay bi ne boo moytu nag beneen mois de mars dina fi amati kon xaw ma lan la ñu amut ak waaye tiga dégge bi ñu maafee moom am nañ ko. Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi ne dootuma nangu ñuy daqaat bile projet waaye naka moom Sonko ab résistance di fipp naka la daal dee woote ci jamono joojee ñoom waa Giraas yi naka dañu leen a dóor ay lacrymogène ca Kédougou ba ñu gëlëm waaye naka ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ne jarul sax ñuy xalaat waaye beneen mois de mars moom dootu fi amati ndax li ngeen nekkee dañ leen see bàyyi. enquête yéenekaay ak enquêtam bu xóot ba ci mbirum Barthélémy Dias yéenekaay bi ne moo ngay yokk ci xar mi xaraw naka te ab complot politique rek la jàppee mbir mi waaye moom la mu xamle moo di rek bii moom bu jàllu du nekk moom mooy wuyoo jiita tribunal te amul dërëm boobu xamante ni dina ko jox nit ca biir yéenekaay bi naka moom maire bu Sacré-Cœur Mermoz moo ngi weddi ba mu set wecce procureur général nee na lépp la mu wax rek ay nar la. Walfadjri quotidien mel nii naka kuy xamb taal bi te naan naka àllarba ji lu ne rek ci wàllum violence mun naa am ci réew mi ndax yeewi askan wi naka ci guddi gi taxaw jàmmaarloo rek lañu gis ne moo mun a saafara seenub jafe-jafe. Professeur Amsatou Sow Sidibé ne daa jaaxle dëgg ba mu gisee ne wàllum rejet liste électorale yi naka ci côté opposition bi rek la amee. L'Observateur naka di gën a yàkkali pax mi te naan naka convocation Barthélémy Dias niki ëllëg nag la mu bëgg mooy rek ñu atte ko benn yoon mu jeex waaye ab résistance la woote nee na naka bàyyu Njaga Juuf naka bu bokkee ci complot bi loolu affaire am la te nag na jàpp ne doomam boobee ab nervi vulgaire la te bu yeboo nag ngeen xam ne waa COJER pare nañu de ñoom itam naka taxaw nañu ngir jaamaarloo ak képp ku nar a yàq réew mi ndax ñoom itam nee nañ daal la fi amoon dootuñu nangu kenn mu fi amati loolee moom bu yeboo rek mu leer seen bopp ndaw dëkk bu nar a jaxasoo dëgg moo am ni ki démb ca Kédougou Moustapha Guirassy ak militant am naka la fa alkaati joor ay lacrymogène ba ñu bëri jëlee ci ay gaañu-gaañu Les Échos mooy nettali nee na ñooñ Guirassy yi naka seenu récépissé de rejet liste électorale lañ doon laaj ngir ñu jox leen ko préfet lankal leen loolee ne du fi amee ca la naka jaamu jógee jeex waaye naka ñoom Guirassy naka la ñu xamle rek moo di lii lépp bu amee du kenn lu muy préfet bi. Sud Quotidien ak giita ngaas gi dox ci diggante kujje gi ak nguur gi saf na sàpp ba mel ni mbojum kaani liste candidat yi convocation Barthélémy Dias avocat Benno Bokk Yaakaar yi naka déclenché nañu seenub offensive ci kanamu coalition Yewwi Askan Wi la ñu xamle rek mooy nañu bàyyi tappale gi ndax ñoo gën a xam ne convocation Barthélémy Dias jotewul dara ak élection locale yi te sax nag ñoo gën a xam ne dafa war a wuy ji yoon wi tribune yéene kaay jël naka moo ngi nettali kujje gi takk ba dëgër naka ngir jàmmarloo ak nguur gi gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany naka déposé na recours am toog di xaar ba xam lan lay am yéene kaay bi ne ñooñ opposition bi naka niki tey ji naka war nañoo daje te damaa xamul sax bu ñu dajee ana lan lañ fa war a waxtaanee ñu waxtaanee leneen te mooy mbirum Pala Paye pënd ba naka wureegul de ndax libération ca la xëy di nettali moom Pala Paye laataa muy faat ay doomam nag ab bataaxal la bind jagleel ko président du tribunal bokk na ci la mu ca bind mooy tuuma ya nga xamante ni moom la ñu tegoon métital ya mu doon teg ci ay doomam ak soxnaam soosé nag mu weddoon ko ci kanamu procédure boobee mu weddi woon ko ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi amal procédure de divorce loolee lépp nag moo ngi ci biir yéenekaay bi nee na itam ci biir yéenekaay bi soxnaam soosé di Awa Diagne yàggoon na ko di ko ñaan baat waaye nag mu lankal ko loolee ci biir bataaxal boobee ba tey nag nee na daal lépp la nga xamante ni amoon na ko ci alal bàyyi na ko ak soxnaam soosé nag mu takk ci weeru mai atum 2021 bi ñu weesu nga xamante ni bugg na wax turam réew mi ak li fi xew ngeen yaakaar ne jàmm la réew mi quotidien nag moo teewee mooy nettali nee na daal benn domestique di soxna moo jël birik moo laa wax de dal di yëkkati ba ca kaw dóor ko ci bopp liiru doomam jooje mu ñàkk bakkanam allahu akbar ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg